Assalamualaikum père nakamu yaay fexlu Malik mo fils gis nga de ma ngi bayeku tay dafa xawa tang quoi way tay kay dafa tang trop sax mais egal ci bir ma ngi ñew nga tek ataya bi non père man kay dama la soxla won mba jamm la Malik bien sûr jamm la kay vas-y fiston je t'écoute père dama bëggon tak jabar de l'enfer c'est les autres wa père mba jamm la Malik mo fils mënul nek jamm yow da nga am liggéey bay tak jabar wala da nga yaakar ni jabar da nga yew rek jakarlok mom diko xol ana joxe dépense ana jënd xarum tabaski ana faj say soxla jabar man suma takke jabar damay liggéey journée 2000 francs sax duma ko xet ah kon yow Malik yow mën nga liggéey kon yow kon la téréwul ut liggéey jappalé ma ci kër gi non père du lolu sax hé laajuma la nopil sa doxalu talli xolal indil ma boy bi sax ma xol ko ngon indi ko ban boy sa boy bi nga bëgg tak la la wax indi ko ma xol ko damay def casting ak sa bobu gatt bi yow sama moytul ah mi jaay Malik mom yag na di bo ba legi ñu koy xaar dina ñew de xalé yu jigéen ni de bu ñuy sété sen goro yi sen defaru du jeex ah man de dama kontaan sax ndax yalla Malik tak jabar mu wacce ma togg ak togguna ba son hey attention dumbe du chaque jour lay togg de man samay mbaxalu salum ya ma koy toggal ah lolou duñu bolé ni jaay assalamualaikum hey what the fuck indil na len sen futur goro de votre belle fille est là ah wani jaay yu legi da ngay lak anglais way dumbe man kay dina lak japonais magum anglais hey Malik wuranjang contemporain la fi indi yow mais Malik dexin la fi indi yow mo way wayo suluxu kañ la commencé dawal mbab xalé yi livre bes gënati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wétali de ñaari livre suluxu yu bes tak tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bi pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen fogg ne fofu la yemul fofu de da ngay amale livre coloré ya suluxu di coloré ndumbe di coloré Malik ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow je veux colorier Jackson Birumafé ah Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nak kan nga bëgg coloré moi je veux colorier le Tiaya de Suluku ah yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré légui nak dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen ndijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi non affiché ci écran bi yéex ñak la daw leen taka